بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر. mbokk yi C3S mi leader ci fourniture d'aluminium verre inox fer forgé panneau composite ak lépp luy taaral seen ay dëkkuwaay mooy ànd ak yéen ci màggalu Touba 2023 di leen may seen émission yaru ak yare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم وليهب بالمصطفى خير شيم mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëwaat nañu ak yéen ci émission yi ñu leen amal jëm ci safar ngeen ànd ceeg compagnie Alaaji Sëriñ Seck mu leen ciy gunge di sant bu baax a baax nag suñu wëllëre suñu xarit al ustaaz al baaxisul kabir di borom xam-xam di gëstukat di jàngalekat itam muy Sëriñ Maxtaar Kebe moom Cheikh Saalihu Mbàkke moom la ñuy àndal ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ leen di amal émission bi passé ñi ngi duggoon ak yéen ci génération bi njëkk a topp Sëriñ Touba ak nuñ ko toppee woon ak ñenn ci ñi ko toppoon suñu waxtaan tey nag mi ngi jëm ci at tarbiya ruuxiya inda Cheikhil Xadim ana lan mooy yar bi jëm ci wàllu ruux nga xam ne jëmm dana soxla lekk ngir dund ni mu war a dundee yaram dana aajowoo tàggat ngir mucc ci yenn jàngoro yi waaye ruux itam am na lu koy dundal ba du faatu ci jëmm doomu aadama nga xam nit dana am ruux bu dee ci jiir jëmm ji fekk jëmm ja moo fa nekk waaye ruux moom la ko war a dundal dëgg newu fa Sëriñ Tuubaa nag naka la doon defee tarbiya ruuxiya boobu ci ñi mu àndaloon rawatina ñi nga xam ne ci loxoom lañ jaar ñii ñëw jaayanteeg moom topp ko ngir yàlla topp ko ngir diine ana nan la leen doon yaree ci wàllu ruux loolu lañ bëgg a waxtaane tey laataa ñu ciy dugg nag dañuy ànd ak Serigne Makhtar nuyu ko comme nañu ko daan defee rek Serigne Makhtar ñu ngi lay nuyu di la dalal di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Omar maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di nuyu bokk yi topp émission yi fu ñu mën a nekk ci àdduna ñu ngi leen di siyaare tàmbalee nuyoo beeg siyaare bi ci alxalifatul am lil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa tekkee njabootuk Serigne Touba gépp ak taalibi Serigne bi waaye danañ beral nuyoo akub siyaar nag waa C3S Alaaji Sëriñ Seck nekk ca bopp ak sëñ Fallou ak sëñ Daam ak personnel bi fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di nuyu sëñ Moustapha Sarr di jot li nuyoo Serigne Ndiaye mi ma àndal te dara yóbbu ko lu dul rek bëgg Serigne bi moom itam ak xeñtu ko xam naa question boobu nga daal di laaj nag suñ ci duggee mubasharatan at tarbiya ar ruuxiya tarbiya gi dañoo wax fi muy jëriñ muy ci ruux am na at tarbiya boo xam ne mahaara rek lay waral muy yar nit ki ba mu muus mën a dugg ci internet bi mën a dugg ci yu ne kooku tarbiya boobu mahaara la nga xam ne nit ki mën naa yeewu ci dugal dara mbaa mu génnee ko ci jumtuwaayal xarala yu bees yi am tarbiya boo xam ne it jasadiya bi la nga fex ba nit ki mën a sottee lu kawe wala mu daw diir bu yàgg nit ki ñu koy defee ci jeux olympiques yi yooyu yëpp ci tarbiya la waaye nag tarbiya bi ñu bëgg a waxtaane tey mooy tarbiya bakkan ba sun borom ne xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaaha rek la wax ja jeex kon bakkan moom ndekete dafa soxla taskiya nag bokk yi mooy sellal bakkan teg balaa mën a sell raxam boobu ci biir dañ bu rax bi dañee rek mu sell kon tarbiya bi ñu wax tey te bëgg cee jublu mooy bakkan bu ñu yar borom xam-xam yi dañ ne bakkan xamul ku dul boroomam te du regg ci lu dul boroomam soo bëggee wax bakkan leneen lu dul boroomam day mel ne soxna su juddoo Angleterre yaroo fa yendu su Sénégal nga bëgg a wax ak moom ci ay xalpulaar mbaa ay wolof ni ngeen di ñàkk a déggoo bakkan boo ko bëggee wax keneen ku dul yàlla noonu ngeen di ñàkk a déggoo soo ko bëggee reggal ci leneen lu dul yàllaat li nga am lépp da nga ko sol mu naan ko wala mu lekk ko te du tax mu màndi mbaa mu regg loolu it ba tey borom xam-xam yi ñoo ko wax
moo tax ñu tudd ala bi dikrillaahi tatma'innul tatma'innul qulub fàttali bakkan boroomam nee na mooy tax bakkan mën a dal am tranquillité leneen loo ko fàttali dana jël loola defe na loola ngay wax dëgg la waaye bu ca kanamee mu daal di xam ne li ngay wax bokkut ak li muy wax ñu ngi koy misaal ci ku xiifoon bay bëgg a faatu wala mu mar bay bëgg a faatu kooku lu gën ci ñoom fi saa si nga jox ko ndox mu naan baa nga jox ko mu lekk wala nga jox ko lu tooy sax lay lekk boo ko joxoon mbool wala ay yu wow yi du ko lekk loolu la dikru mel ci bakkan mooy tudd yàlla soo ko fa bëggee andil ay carte grise nag wala nga bëgg faa andil baggi or wala nga fa bëgg faa andil ay somi xaalis ndax dana faj xiif ba mbaa mar wa déedéet noonu la bakkan bu la nee ana sama borom nga jox ko boromam mooy ki bëgg xiif ne la ana la may lekk nga jox ko la muy lekk na nga ko jox nag jëmmi la muy lekk leneen loo ko andil lu bokkut ak la muy lekk day mel ne ki xiif nga di ko andil ay baggi or mbaa nga di ko andil somi xaalis bokk yi bakkan moom nga xam ne kon ci boromam lay mën a dalee jox ci misaal mu gàtt ku amagul kër daan cey bu ma amee kër soo amee kër ne cey bu ma ko tabaxee su ko tabaxee ne cey bu ma takkee soxna su ko amee dañu lay toppee su ko amee ya ba mujj yem amoon yëpp dootu ci soxla dara kon bakkan dara mënu koo suur lu dul boromam ndax loo ko jox bu noppee ne kër gi ne la oto nag nga wuti oto ndax defe na oto yàlla boo noppee mu laajaat la leneen boo ko xasee ba jox boromam nag doon tegoo ca leneen day mën a demal bopp sëñ Matar foofu su ma ko dugalee laaj suñu borom dafa wax ci alxuraan ne qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha loolu ci nafsu la jëm nit ki moo koy jéemal boppam wala foofu am ko ca jàppale man zakkaha nit ay bëgg a yaru dee doo rees koo mën a yar nit man zakkaha ki ko sellal donte da ngay jox sa bopp nit yow participe nga ci sellal gi sëñ Omar ki bëggul ku ko yar kenn du ko yar dëgg la ki bëggul ku ko faj kenn du ko faj ki bëggul ku ko jox mu lekk kenn du ko jox mu lekk dëgg la kon nit ki dañ ne borom ma ñëw sax ci murit dañ ne murit mooy ko toog natt boppam julli na woor na añ na màkka natt na asaka def na lépp bu natt boppam doyu ko mu door a jóg nag wuti ab sëriñ bu ko mën a baaxee ci bakkanam boobu gàkk-gàkk ya ca ne tilim yooyu ak tilim ya afaat lañ koy tuddee ak roxonaat bari na trop xam naa dafa gàtt ne ko ñu dugg ci détail mu wutal na ko dindil ndax lan nit mën naa julli junni rakkaa ci génn guddi ndax ak cawarteem xëy na ak ñàkki xalaat mais bés ba pour mu junni wat téeméeri rakkaa suba na jafe ki koy defar nag moom da ko naan bis bu set daañu julli maag yow fanweeri rakkaa wala fukki rakka su boobaa bu sawaree dana ko julli ànd ak moom su sawar dana ko julli ànd ak moom kon defara ngoog rek dèjà bu fekkee da nga koy takk ci cawarte mbaa nga takk ko ci ak man mbaa nga takk ko ci leneen mën ngaa def tey bu ëllëgee nga bañ dëgg la su boobaa nag bakkan tàmbali na di la dugal naan la noppalul tey dallul da ngaa sonn baal ba ca kanam moo tax te sa bu gudd ngi ci waaye temps bi dafay gàtt kon su boobaa nag mu rabbi bi muy sëriñ bi nga xam ne dafay yar sëñ Tuubaa wax nag boppam yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati cheikhul murabbi boo leen jubee suyuxul murabbi dañuy gis sa gàkk-gàkk yi ci sa bakkan bi dañ koy wees sax ba mën a gis leneen lu ronwaat gàkk-gàkk yooyu su boobaa nit mën naa ñëw am yum manqué am nag cawarte mais manqué na ak bëgg lekk ni mu saware ni la mën a lekke nim saware ni la mën a naane nim saware ni la mën a nelawe nim saware ni la bëgg mbuux moo tax Sëñ Tuubaa ne nit ki bu ñu koy defar dañ koy bàyyee yim baaxle yee ci des ñu beddi ko defar yooya wa sawmu li sharihi wal xumóoli li mubtaxi shuhrati wa tafdili dëgg la kon xoola kooku sawmu li shari ki bëgg lekk boo ko bëggee defar xiif loo ko wal xumóol li mubtaxi shuhra ki bëgg peeñ soo ko bëggee defar ber ko ila axirihi ki bëgg nelaw sa ko ci astaxfirullah ak laa ilaha illa yu bëree bëri loolu ba mu nekkee nee nañ café Touba mii sax ak ataaya bu ko sëriñ bi daan xel li jubluwu ci woon nga koy naan di bànneexu buñ demee ba digg guddi nit ñi nar a ñàkk sikkar wala ñu ñàkk jàng xasida ci lay xellee café gi ak yooyu ngir bëgg ñu amaat cawarteeg mën a tàmbaliwaat waaye daawuñ naan café ngir mbumbaay wala ñuy naan café ngir bëggum noos déedéet loolu taxutoon dëgg la kon loolu mu leen di forcer nag ci ñuy jaamu yàlla ci waxtu woo xam ne neex na leen ak mu naqari leen loolu ci tarbiyatu ruux ya ci la bokk su ko defee bakkan moom nag boo ko joxee yàlla da ngay noppalu mu noppalu te ala bi dikri la lan mooy dikru
borom xam-xam yi dañ ne bakkan bi ñuy defar ci zikkar ak bakkan bi ñu bëgg a defar ci lu dul zikkar ndab li taq dara aw ñam loola yendu ca fanaan ca nga bëgg koo dindi ki say we di ko xoos ba muy dañ boo jëfandikoowul baatub sikkar da nga ko daj ci sa bakkan mel ni kuy xoos wow yooyu ci ñam bi lu mel ne ab këll yi may déglu am danañu xam luy ab këll ndabal lu ñu defar ci genre garab lay doon bu ci ab laaxu caaxaan fanaanee yendu ca ngoon jot ñu ne la au lieu que nga koy kii jël sa way ñi nga xoos ko ba muy dañ ndax da nga fa yàgg sëñ Omar. déedéet kay da nga fa yàgg. da nga fa yàgg ngir mu dañ. ngir mu dañ dëgg la. bakkan bi ñuy dindi nag ci zikkar mooy ndab loolu nga jël ndox fanaanal ko ca. ba bët set. boo xëyee nooy def ndax da nga fa yàgg. déedéet da nga ñëw rek daal di moo tax ñu ne kon sikkar mooy defar bakkan te borom du ca sonn. su boobaa nag Cheikhul Khadim bokk na ci lim daan sax ay taalibeem ngir defar leen. saxoo sikkar saxoo laab saxoo alquran saxoo xasida si Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu nee na bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi njëkkës muy delluwaat gànnaar këram gii ci daarul mannaan daa meloon ne Amérique mooy amul guddi amul bëccëg waxtu wu nekk boo dikkee am na koy jàpp am na ñuy julli am na ñuy sikkar am na ñuy jàng alquran 24/24 ndeysaan kon loolu mooy tarbiya ruuxiya su ko defee kii tarbiya nag moom day xam gàkk-gàkki bakkan yi ni mu wuutee boo sawaree fan la sawarte gi jëm soo taayeelee mu xam lan mooy dindi taayeel ci nit soo bëggee lekk mu xañ la ko soo bëggee mboox mu xañ la ko lu nekk ñoom ñoo koy mën a dindi benn par benn su ko defee suñ noppee nag bon yooyu bu dañee fépp fu lëndëm jóg leer dafay dugg xalaa sabili misaal fi ñu toog nii bu ne woon tay lampe bi lépp leer la fi saa si boo ne waatee kamaj lépp lëndëm la léegi nag ku fexee ba sa lëndëm toxu sag leer ñëw bakkan boobu bu ñu koy defar ci xiifal ko ak maral ko ak sikarloo ko moom xasaal sax am na lu mu ci wax lu gën a bari xasaal yi nee na nit ki bu lekkee ba regg naan ba màndi deretam day fulu maam deret ji day gën a bari deret jooju bu gënee bari nag ci barabi deret yi su boobaa foofa day daal di diis ndax nit ki buy bëgg a nelaw maanaam luy tamponné la loo xam ne bu tàmbalee gëmmentu res wi ni muy jegee ak xol bi moo tax muy jegeeku ba ci ne tàpp rek mu nelaw su fenee tegget rek mu daal di ne xefeet jóg léegi nag nit ki lu mu gën a feesal biiram deretam di gën a circuler gën a bëgg nelaw rek su boobaa di gën a bëgg nelaw moo tax Yahya ibn Mu'adh dafa dajeek seytaane ne ko xam nga maa mu ne ko déedéet mu ne ko maay seytaane Yahya ibn Mu'adh waaru ne ko yow seytaane mu ne ko waaw man na de mu ne ko loo ma mas a def mu ne ko ndax mas nga maa def dara mu ne ko waaw seytaane ne ko waaw li gën a garaaw koo xam ne yaakaaroon ne seytaane mosu koo def dara mu ne ko waaw mu ne ko lu mu doonoon mu ne ko fàttaliku nga bis nga regg Yahya ibn Mu'adh ne ko waaw mu ne ko néewoo gamm mu ne ko kay mu ne ko ba nga reggee ca reggaay ba laa jaar gammal la Yahya ibn Mu'adh ne ko dootuma reggati ba mukk seytaan ne ko dootuma laayati kenn biir allahu akbar kon reggaay kon xanaa kon jikko yi la yonent bi dindi ci saxaaba yi ba bu guddee ñu bàyyi lal yaag bàyyi soxna ya ba alxuraan di ko tudd tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i wa innaka la'alaa xuluqin aziim te damaa gis it baatu tatajaafaa boobu sëñ bi da ko indi léegi bi nga koy wax ci xoqal bu kaaw tajuful madaaji'a fii laylin junuubuhum mustaanisiina bi adkaarin wa aayaat waaw léegi loolu kon xanaa moo doon liggéeyu saalixiin yi ci roy ko ci yonent yi sëñ Omar amul kenn ku mës a ñëw ñu yónni la ci kaw suuf mukk lu dul defar xol amul kenn ku mës a ñëw réussir ak defar xol lu dul da ngaa defar xol ci saw nit ndax mooy base bi bu xol bi baaxul dara du baax alaa inna fil jasadi mudxa idaa saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idaa fasada al jasadu kulluhu jeex na alaa wa hiya al qalbu salaasa maratin al qalbu kal maliki fi l a'daa'i mahma yamil tamil mahaqati daa'i yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salimin sëñ Maxtaar foofu bu ñu fa duggee tuuti ci sëriñ bi ñi ko daa topp ay borom yi xam-xam a ngi ci dañ nañu réer waaye am na lu leen tax a jóg ñooñu génération lañ wala groupe lañ ci biir ñu topp sëñ bi am ñoo xam ne moom da njàng weesu na ci ñoom bi ñuy ñëw ay mag yi jëmm lañ samp nañ kër yor ay njaboot yor ñëpp doog a ñëw ak ñoo xam ne moom damay fàttali waxu Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu anhu bi muy bëgg a am xalaatu daara ju ne mu defar fa bërëbu lu ñu liggéeykaay xel ko ñu ne ko lu tax mu ne daa am ñoo xam ne buñ ñëwee ci daara ji amaana duñ mokkal
bu ma leen fi téye bañ weesu fu ñuy mokkalee te jànguñu métier buñ demee duñ jëriñ seen bopp duñ jëriñ seen borom. ñetti groupe yi di ñëw ci sëriñ bi kenn ku ci nekk pédagogiquement la daan jëfandikoo ak yow ngir def tarbiya ruux yi boobu. jërëjëf borom alxuraan ji mokkal ji alxuraan rupp li muy njëkk a jokkalante ak sëriñ bi mooy kaamil bi mu bind. Sëñ Tuubaa li mu daan jël ci loxoom it mooy kaamil bu ñu bind. leneen lu mu boo ko andee daan teg ko fee bu ko keneen dikkee bëgg ko mu ne ko jëlal lee. kon alxuraan ñoom ñoo daan jëfandikoo ak Sëñ Tuubaa direct. seen alxuraan yooyu bu ñu ko mësaan a indi Sëñ Tuubaa ni muy jëlee kaamil bi ak ni mu lay joxewaat loo mën a dundee ci sa dëkk nii lañ lay daal di sasewaat ci alxuraan aw sas. Cheikh Saliou Mbacké nee na ku mas a mokkal alxuraan nekk ci sëriñ bi di fi dem ak a ñëw mbaa nga nekk ci biir kër gi Sëñ Tuubaa sase na la bés bu set ñaar fukki isib. bokk ñetti fan yu ne nga wàccee kaamilu alxuraan sa dund man bat rek 60 ans ñaata kaamil nga jàng. allahu akbar kon alxuraan ngo ñi nga xam ne xamuñu alxuraan te weesuguñ jàng. am naa ci ñu bari ñu ma mën a lim. temps bee gàtt. Sëñ Tuubaa daf naan diw mu ne ko mu ne ko doomi diw ak diw. mu ne ko waaw mu ne ko demal jàngi alxuraan foo ko mënee am nga sama ngërëm. nga xam ne am na ci ñoo xam ne seenu tërbiya mooy demal jàngi alxuraan boo ko mënee rek am nga sama ngërëm. ci biir ñi ñëw ci moom tey ay gone. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu nee na sëñ mas naa dajale aw nit ñu ñëw ci kanam mu leen yéen lu ngeen def ci kër gi kenn ku nekk wax la muy liggéeyee ci kër ga. sëñ bi leen suba dama leen soxla yéen ñëpp bañ xëyee ñu fekk ay kaamil ci wetu sëñ ku ko nuyu ku ne mu jox la ab kaamil jox la aw jiwu ak i larmet neen dem nañ ko tool bu ngeen demee bala ngeen a xëy tool na ngeen jàng ñaar fukki isi bi alxuraan bala ngeen a xëy tool sëñ Saliou Mbacké neen am na ci ñoo xam ne dañoo fer iji am na ci ñoo xam ne miinoon nañ am na ci ñoo xam ne wàccaguñ waaye li leen sëñ Tuubaa sant ne bala ngeen a xëy tool na ngeen jàng kaamil na ngeen jàng ñaar fukki isib bañ demee ci guddi ga lañ tàmbalee jàng ñaar fukki isib di napp na bi am na ñoo xam ne bi guddi gi daan sori seen ñaar fukki isib noppi na am ñoo xam ne dañ caa fanaan am ñoo xam ne yëggale dañ ko yóbbuwaat ca tool ya yëggale yooyu dikk jukkiwaat yeneen fanaan Cheikh ci tënk rek émission bi dafay gàtt sëñ Saliou Mbacké nee na bi nawet bi daataan jeex ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan allahu akbar kon ak tarbiyaam day seet kenn ku ne li nga ahliya li nga qualifié ndax qaabiliya dafa am soxla ci nit ki bu fekkee daa am qaabiliya mokkal am qaabiliya jàng nga di ko def loolu leneen li neen yàqum énergie kooku yaa ngi yàq énergie dëgg la ndax da nga ko dugal ci lu mënul noonu nga ñooñ jàng te jàngoon ba noppi am na fu sëñ bi daan jaar ak ñoom ñi toll ci jàng itam am na fu sëñ bi daan jaar ak ñoom ñi ma wax léegi ñi weesu jàng am na fu sëriñ bi daan jaar ak ñoom léegi nag sëriñ Maxtaar daf daan woo mag ñi ba ñu ñëw mu tomb benn tomb ci misaal rek tomb yu bari wër ko neen tomb bi ci digg bi ñaata tomb la ñu ne ko benn mu ne jàppal yi ko wër ñu ne ko yu bari la mu ne tomb bii ci digg bi mooy lu baax bennam bii bul ko xeeb fu mu yàgg fu nekk lu baax lépp mooy mbokkam yii di tomb yi dañ ko fekk dëgg la waaw loolu moom waaye dégg da nga ko dégg bu leer nañ tombaat ci wetu càmmoñam benn tomb tombaat yu bari wër ko ne la tomb bii benn la nga ne ko waa mu ne mooy lu bon bu ci xeeb bennam bii fu mu nekk bu yàggee mbokkam yu bon yëpp daañu ko wërsi te loolu mooy xalilu kullin yad'u ila kathirihi dëgg la lu ca néew lu nekk dana woo la ca bari dëgg la kon ñooñu nag di sëñ Tuubaa di tombal noonu ñàkk jàng ko du tee nga xam ni tomb yu baree bari insha allah dina ñëwaat ci détails yi insha allah jërëjëf Serigne Makhtar Kébé jëm ci leeral yu am solo yooyu te mooy at tarbiya ruuxiya Serigne Touba ana yan élément la daan jëfandikoo ci def tarbiya ruuxiya nga leeral ci lu am solo mooy fexe ba nit ki jàngoro yi nga xam ne moo mën a gàllankoor ruuxam ba mën a am connexion ak boromam mooy ruuxu naat yooyu nga tudd fexe ba mu dindi ko ci yow radiyallahu anhu muy liggéey bu am solo nekkoon liggéeyu saalihiin yi nekkoon liggéeyu yonent yi ñoom ñëpp seen liggéey moo doon lan fexe ba ruux sell fexe ba ruux set ci mboolem bàkkaar yeeg li koy gàkkal Serigne Makhtar suñu laaj bu mujj rek nga xam ne ci la ñuy tëjee mooy tarbiya ruuxiya boobu nga xam ne Serigne Touba daan na ko def ban jeexit la am gannaaw Serigne bi mubasharatan dañ ne al insaanu saalih wal insaanu char wala ñu ne al insaanu al xayr wal insaanu char maanaam nit ku baax ku yiw ak nit ku bon ku yiwadi kiñ tarbiya ruuxiya dana nekk al insaanu saalih wala al insaanu al xayr dana doon nit ku baax ku yiw nit ku baax ku yiw nag dafa yaatu da nga jariñ sa bopp ndax yow defaru nga da nga jariñ ñi ngay àndal ndax da nga leen defar entre parenthèses Cheikh Saliou Mbacké daana wax naan ku nekk ci daara ji ba jóge fi delluwaat ci say bokk te soppi wuñ saw tur saw melo fa ñoom soppikuwul war ngaa seet ba xam li nga doon wut ci daara ji am nga comme déet wax na dëgg ku la daan sàllalu bu dikkee daan la sëñ bi
caaxaan yu mu nekk bu la séenee day daw neen loolu mooy ku defaru bu jubee ku defaruwut noonu lay mel su ko defee nag résultat ku defaru salaa salaam nee na al jalisu saalih wal jalisu suu ki defaru mooy koo xam ne jaaykatub laj koloñ la wala parfum ci ñiy dégg jaaykatub laj koloñ li ëpp day ñëw may noonu ñëpp kenn ku ne xeeñ benn njëriña ko wala nga ne ko jaay ma ko mën la téeméer laa ko doon jaayee jël ko 250 beneen njëriña ko ba ca des nag mooy bu fekkee deful ci ñaar yooyu dara nga toog fa mu lay xeeñ nag te du ko sañ a bañ nit ku baax dana ñëw coppati ci li baax lim am jox la wala mu yombalal la amiin wa ba nga am ko wala nga toog di ko séen lu mu def nga def ko ba xëy di moom wallaay dëgg la benn ngoog ci ki defaru kon ki defaru bu demee ci bokkam dana leen defar ci tibb may leen mbaa mu defar ci yombal leen ak defaru mbaa mu toog di fa ab royukaay al qudwa waaye ko safaan bi it mooy uppkatu taal bi dana la lakk mbaa mu xeeñal la mbaa mu indi la aw ñaq asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Makhtar ci leeral yu am solo yooyu ñaar rek laa ci commentaire ñu tëj ba beneen émission insha allahu rabbi ndax thèmes yi bari na te lépp rek ki leen koy may mooy compagnie Alaaji Sëriñ Seck nga xam ne moo leen di may waxtaan yi jëm ci safar bi nga xam ne mooy weeru Sëriñ Touba weer bi mu génnoon liggéey li ci lislaam weer wi mu génnoon ngir yëkkati humanité ngir l'islam law fépp ci àddina waaye rawatina ci fi nga xam ne mooy Afrique sowu jant sëriñ Moussa Ka daf koy wax ci xarnu bi ne ko sunna si yaa ko dekkalaat tarbiya yaa ko yeesalaat te alxuraan yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi mooy li nga wax nii léegi rek mooy tarbiya ruuxiya boobu nga xam ne mooy ahamu shay ci doomu adama ndax bu léppam baaxee rek lépp baax dana àgg ba ci bu wuy ji boromam bu sellaloon bakkan boobu day dem ba yàlla bu koy woo da mel la koy neexal yaa ayyatuha nafsul mutmainna ndax booba set na ci mbooleem yi ko doon gàllankoor kon lenn rek moo cay tege dugg àjjana am ngërëmal suñu borom sëñ Makhtar li ñu doon wax rek li duuf ne lépp li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li ana yéen kàddu yu ngay tëjee balaa ñoo yëkk xam na ne leen ñi baax nañ bëggante ci la seen yiw nekk ñi baaxul duñ leen mën a bëgg ndax dañ leen di jàppe ay noon ñi defaru nañ xam ne ay ambassadeurs yu ñu yónni la ca ñi defaruwut fu ñu nekkee ci seen biir nañ góorgóorlu ba tasaare njàngaleem sëriñ bi bañ xam ne sëriñ bi ci lii la nekkoon boroomam xel xàmmee na naaj wu tàng ak ker gu sedd xàmmee na lu ñu war a naan ak lu ñu warta naan xàmmee na bu tiitee ak bu amee mbégte kon nag ku gis dëgg gis lu baax da nga xam ne loola la bi sëriñ bii defar lim ci jublu woon mooy sëñ Saliou Mbacke daan wax naan defar kenn jar na yor téeméer téeméeri nit ci sa kër nga fexe ba kenn baax ca nee na jar na ko dëgg la kon nag defar moom mooy li mënta ñàkk te am murit mooy ku defaru koo xam ne yiw na war a tasaare aw yiw bu koy tasaare nag dana ko tasaare ca jàkka ja dana ko tasaare ca tool ba dana ko tasaare ca société ba waaye dana ko tasaare itam ca pénc ma dana ko tasaare ca réew ma foo fekk ku defaru ku dal lay doon du dugg luñ ko dugalut du dugg lu yoonam nekkut du wax luñ koy wooyee loolu bokk na ci ak defaru ndax nit ki bu xasee ba defaru dana xam ne lii mën na koo dindi moo mën koo dindi su ko mënta dindi maandu gam cay maandu ak defaru la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Serigne Makhtar Kébé mbokk yi li may waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen indiloon jëm ci safar bi nga xam ne moom la ñu war a àndal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di tombeek bis bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba génnoon comme li ñu leen ko waxee woon ngir liggéeyal ci islam waaye liggéeyal ci gën ji mbindeef muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yéen ñi doon seetaan yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim